ci am mais daal fi Seydina daaneele sànq mooy opposition bu def conférence de presse démb wala bokk def une déclaration en tout cas c'est ce que j'ai lu dans la presse tey di dal ci kaw ñi nga xam ne ñoo ne ci nguur gi actuellement dama jàpp ne affaire loi d'amnistie bi bokk na ci li leen may ñu am bunt pour mën a wax xëy na kay li nga xam ne mooy chance su gouvernement bu bees bi chance su pouvoir bu bees muy le PASTEF mooy li nga xam ne moom la Seydina wax c'est-à-dire que booy xool ñi nga xam ne ñoom ñooy ay opposants am actuellement gisuma ci koo xam ne mën nga offrir aux Sénégalais une alternative en tout cas pas fi ñu toll nii parce que les Sénégalais nag quand même mënuñu fàtte li nga xam ne moom moo xewoon ci réew mi at yi ñu weesu parce que li fi xew yëpp ça ne je dis souvent que ça ne date pas du siècle dernier fii la lu ñu fekk te ñi nga xam ne tey ñoo gën a visible pour incarner l'opposition soo génnee tey ñi nga xam ne ay activistes la ñoo ak ay chroniqueurs tout de seen boobu ay chroniqueurs nga xam ne leur ambition n'est pas de briguer les suffrages des Sénégalais ci dégg-dégg ma ci am ñoom ñooy gën a nekk ci médias yi di wax d'ailleurs sooy xool ñan ñoo gën a ñiy def plus de bruit face au pouvoir da nga ciy gis ay activistes ak ay chroniqueurs mais pas ñi nga xam ne tey ñoo waroon incarner dëgg-dëgg une opposition dans un état sérieux beneen bi mooy ñi nga xam ne ñoo koy jéem a incarner du ma tudd benn tour Seydina wax na ci ñeent déjà soo xoolee seen élection présidentielle bii ñu jàll doo ci gis koo xam ne pesé na 2% de l'électorat 2% de l'électorat donc même bu fekkoon ne tey ñi ngi porter un discours boo xam ne am na contenu am na crédibilité da ngay xalaat ne ce sera compliqué pour ñoom ñu combler le gap bi nga xam ne moo leen diviser entre ñoom waxuma sax le PASTEF mais ak Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne il tournait autour de 54% de l'électorat et tey ñi nga xam ne ñoo gën a incarner wala en tout cas ñoo nekk devant la scène di incarner l'opposition kenn amu ci woon sax 2% ki ci tane woon mooy Amadou Ba qui était allé jusqu'à 30 et quelques %. Amadou Ba a pratiquement disparu de nu ñu koy waxee sax de la scène politique beneen bi mooy soo jëlee ku mel ne Khalifa Ababacar Sall li ci Seydina wax duma ci dellusi mais man j'ai rencontré Idrissa Seck jour bi ñuy tëj élection président bi ñuy tëj campagne élection présidentielle le vendredi le samedi le dimanche ñu voté le vendredi ci guddi j'étais chez lui avec Pierre-Edouard Faye ak l'équipe de Walf mais j'ai vu Idriss Seck boo xam ne man jaaxal na ma ñu ne ma moom moo wax ne day lancer benn mouvement bu tudd sauver le Sénégal parce que Idriss Seck bi ma gisoon c'est quelqu'un boo xam ne dama koy xool je crois même l'avoir dit à Pierre quelqu'un la boo xam ne politique moom dama jàpp ne moom pare na ci waaw te boobu demaguñ élection boo koy xool tu te dis quelque part que ni kii moom politique pare na ci beneen bi mooy dès que mu génn ci élection présidentielle bi yaa ngi siré ñoom Abdourahmane Diouf ñoom Déthié Fall ak d'autres qui l'ont quitté avant mais dès que mu génn ci élection présidentielle bi mais ñi ko gënoon a jege gën ko sës rek dem nañ seen yoon je citerai As Babacar Gueye nga xam ne booy wut dëgg-dëgg ku fidèle jàppoon Idriss Seck di ko jàppale ci lépp defe naa sax turé na ko doom il a quitté Babacar Mar n'en parlons pas il y a d'autres comme ñoom Mané ak ñooñu ak Daouda Ba qui était le porte-parole même de réew mi donc réew mi n'existe pratiquement plus mais loolu xëy na beneen dina ci ñëwaat li ci Seydina wax rek moo am solo moo tax ma ci doon sof loolu léegi nga ne ñu wax ci loi d'amnistie bi nga xam ne moo indi coow jamono ji pourquoi parce que dañ doon xaar waa PASTEF ñëw ne dañ koy abroger maanaam dindi ko existé tul ñu def leneen waaw ñoom ñu ne dañuy ñëw def une loi interprétative boo ko bëggee dégg ci lu yomb mooy loi boo xam ne day préciser li ñuy wax le champ d'application de la loi d'amnistie mooy maanaam mu bañ a nekk ci benn loi boo xam ne dañ ciy sëmbax lépp rek mais dañuy préciser clairement que ni loi bi lii ak lii ak lii moo ko tax a jóg. ñu koy définir avant. exactement dama jàpp ne waa PASTEF loo leen mën di reprocher également seen démarche dama jàpp ne dafay suivre benn logique et je m'explique ñi ngi déjà man dama doon wax bi ñuy tegee la loi d'amnistie avant ñu koy yóbbu assemblée dama def benn live boo xam ne maa ngi ko defoon le 5 mars 2024 maa ngi ko titré woon les détails d'un texte taillé pour Sonko et j'avais mis des guillemets à tailler parce que dama jàppoon ne texte boobu dañ ko présenter au Sénégalais comme un texte boo xam ne dañ ko def pour que Ousmane Sonko ñëwaat bokk ci langue politique gi nekk candidat à l'élection présidentielle ma doon wax le 5 mars 2024 que ne dañ ci def attention parce que c'est un piège
texte bi Ousmane Sonko dëgg-dëgg tax koo jóg li ko tax a jóg mooy Macky Sall ak ay nitam xool nu mu def ba protéger ses arrières au cas où mu jógee ci pouvoir bi ça je l'avais dit le 5 mars 2024 alors le 6 mars 2024 ci la Assemblée nationale adopté le projet de loi d'amnistie bi nga xam ne gouvernement bu Macky Sall moo leen ko présenté woon c'était le 6 mars 2024 il faut ñu ñëw ci date yi pour comprendre exactement pourquoi je dis que ni dama jàpp ne Pastef dañuy suivre benn logique même si je ne suis pas d'accord ak li nga xam ne mooy cette loi interprétative dinaa ko expliquer lan moo tax léegi bi ñu voté cette loi là le 6 mars 2024 lan la loi bi wax daf ne bépp fait bépp jëf boo xam ne dafa am rapport ak les manifestations politiques yi nga xam ne moo sëkkee woon Sénégal diggante février 2021 ba février 2024 dañ koy amnistier maanaam dañ koy effacer ça n'existe plus ma waxoon ne man dama jàpp ne c'est un piège pour le Pastef parce que li tax Macky Sall jóg dëgg-dëgg mooy dindi def mbalaanu kiiraay protéger c'est lui-même et ses gars beneen bi mooy le 14 mars 2024 le 14 mars ci la Ousmane Sonko génn prison moom ak Bassirou Diomaye Faye ñi ngi voté affaire bi le 6 mars Ousmane Sonko génn prison le 14 mars yaa ngi dégg bi Ousmane Sonko génnee prison le vendredi 15 mars 2024 ci ngoon gi mu def conférence de presse boo xam ne moom moo fa toog ak Bassirou Diomaye Faye dañu génn prison le jeudi le vendredi ñu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ak waa coalition bi nga xam ne moo nekk coalition Diomaye président lan la Ousmane Sonko wax daf ne bi ma nekkee ci kaso bi am nañu ñëw seetsi ma certainement ci ndigalu président Macky Sall biñ ko seetsee mu ne dañ ko proposer ne ko dañuy voter une loi d'amnistie pour effacer li nga xam ne yëpp moo fi jaaroon diggante février 2021 ba février 2024 Ousmane Sonko mooy wax mu wax ne je leur ai dit ma ne leen man soxlawuma loi d'amnistie li ma soxla mooy ngeen abandonné les charges yi ngeen xam ne moom ngeen ma teg ko ak sama waa parti te xam ngeen nan lañ koy defee pour que après ngeen prononcer un non-lieu maanaam wax ne li leen doon toppee defuñ ci dara ñu jaal ci leneen loolu la Ousmane Sonko wax mu yokk ci ne li mu bëgg rek mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci kaso bi di ay ndawam ñu ñibbi seen kër te loolu soxlawul loi d'amnistie pour que ñooñu ñibbi seen kër il suffit simplement d'abandonner les charges yi nga xam ne moom dafa jàppoon ne c'était des charges fantaisistes te wax na dëgg li ci ëpp c'était des charges fantaisistes buñ ko defee defal leen non-lieu ñu ñibbi seen kër Ousmane Sonko yokk ci mu ne ñi ko seet si woon ne ko nguuru Macky Sall day ñoom li ñu bëgg te ngooy ci mooy na loi d'amnistie am ils tiennent à la loi d'amnistie moom nee na bëgg ko parce que xam na ne mën nañoo def pour non-lieu am ay mbokkam ay xaleem wala non ne disons pas ay xaleem parce que Seydina am na ku ne nañ bàyyi di wax ay xale ay militants am ak ay responsable parti am génn prison dem ñibbi seen kër te loolu soxlawul amnistie pour def ko Ousmane Sonko yokk ca mu ne ñoom nee nañ amnistie la ñu bëgg mais Ousmane Sonko dafa wax leen lu am solo mu ne loi amnistie bi ñu voté profité nañu ñun waa Pastef Ousmane Sonko moo ko wax le 15 mars c'était un vendredi 2024 mu ne loi d'amnistie boobu ñu voté profité nañu ñun waa Pastef parce que voté gi ñu ko voté moo tax ñu toog fii tey jàkkaarloo ak yéen di wax ak yéen maanaam voté loi d'amnistie boobu tax na ñoom ñu génn prison Ousmane Sonko yokk leneen mu ne bañ ma ko waxee dama wax sama ay député yu bokk sama parti ne leen suñu leen indilee loi d'amnistie bi ngeen gis ne jubluwaay bi mooy fexe ba xale yi nga xam ne ñoo bokk ci ñun te ñu nekk actuellement kaso ñu génn prison na ngeen ko voté mais buñ ci defee lépp loo xam ne dafa jëm ci crime de sang maanaam rey ay doomu aadama wala nga torturer leen wala yu demee noonu lànk leen bu leen ko voté ba ñu demee Assemblée nationale le 6 mars Birame Souleye Diop ba mu jëlee parole bokk na ci lu mu laaj Aïssata Tall Sall mi ministre de la justice est-ce que loi d'amnistie bi dafay les crimes de sang daf cee bokk ñu ne mu ne leen waaw bu da cee bokk ca la waa Pastef décidé ne duñ ko voté donc cette loi d'amnistie waa Pastef dañu voté woon contre la loi ne d'accorduñ ci donc suñu ñëwee tey ne dañuy def une loi interprétative pour définir le champ d'action wala le champ d'application de la loi d'amnistie fexe ba génn ci crime de sang yi dama naan dañoo dellu ñoom ca lañu jàppoon ne buñ ko defoon ñu voté ko moo tax ma ne ils sont quelque part dans une logique waa Pastef mais dafa am leneen loo xam ne Seydina il faut ñu préciser ko ci mooy loi d'amnistie Ousmane Sonko wax na ne bokk na ci li permettre moom mu génn prison ba dem mën a toog ak waa Diomaye président di wax ak ñoom bañ def campagne ba nañ gagné parce que il a dit le vendredi 15 mars 2024 mën nga dem seetaan ko soo paree léegi sur YouTube mais dafa am leneen loo xam ne daf cee am
mooy ñu bari dañoo jàpp ne loi d'amnistie bi moo tax waa Pastef yëpp génn kaso. et que suñu ko dindee dañoo war a dellu kaso may fàttali. que ni waa Pastef commencé nañ leen libérer avant ñuy voter la loi d'amnistie. La loi d'amnistie ñu ngi ko voté le 6 mars 2024. Le 15 février 2024 ci lañ def les premières libérations. Le 15 février 2024 donc loi boobu assemblée sëggu ci sax. jour boobu le 15 boobu. ñi ñu libéré bokk na ci Toussaint Manga. mooy actuellement directeur général LONASE génn prison avant ñuy voter loi bi. Abdou Karim Gueye xurum xàq ci la bokk. Yarga Sy ci la bokk. Oustaz Assane Seck bi nekkoon Sen TV ci la bokk. docteur Seydou Gueye ci la bokk. Alioune Sané bu Y'en a marre ci la bokk. Jamil Sané maire Parcelles ci la bokk ci ñu njëkk a génn avant Ousmane Sonko di génn. Cheikh Oumar Diagne ci la bokk. rappeur bi Nit Dof Mortala Gueye ci la bokk. Olivier Boucal actuel ministre du travail ci la bokk. maire Amidia ci la bokk Bayna Gueye ci la bokk ak ñeneen ñoo xam ne seeni tur xam naa ko mais siiwuñu trop. donc ñooñu le 15 février fekk nañu génn donc ñoom tey li ngay jàpp mooy. liberté provisoire lañ may ñeneen ñu génn ñeneen ñu placer leen sous contrôle judiciaire ñeneen dañ leen a génne simplement sur la base de dem leen ñibbi seen kër ci luñ tegul ci dara. ça veut dire simplement que Ousmane Sonko waxoon ne nañu abandonné charge yi bàyyi leen ñu ñibbi suñ ko defoon soxlawuñ une loi d'amnistie donc li taxoon état wu Macky Sall doon mooy ci ne il faut une loi d'amnistie c'était pas simplement pour ñii mais pour ñoom. d'abord profité wu parce que déjà génne woon nañ ñële mais le fait que ñu voté ko profité na ci waa Pastef comme ni ko Ousmane Sonko waxee. parce que moom moo wax ne loolu moo tax tey ma toog jàkkaarloo ak yéen dañoo voté la loi d'amnistie moo tax ñu génn léegi. ñu ne dañuy voté une loi interprétative expliqué naa sànq lan lañ ci jublu. man ma jàpp ne loolu débat bu ñu mënoon a éviter la pourquoi. parce que cette loi interprétative là nga xam ne moom la député Amadou Ba proposé tey. mën naa comprendre luñ ci jublu Seydina comprendre lu mu ci jublu waa Pastef mën nañoo comprendre lu jublu d'autres Sénégalais mën nañoo comprendre lan la ci Amadou Ba jublu. mais li nga mën a dégg rek mooy tey dafa may l'opposition une fenêtre de tir mooy lan mooy jox na leen occasion pour wax ne waa Pastef gii seen bëgg-bëgg lenn dong la mooy protéger seeni nit ba pare opposition bi di ci yokk lu gën a garaaw. mooy dañu bëgg a protéger seeni nit ba pare jël takk der yi. libéré kii leen nu ñu doon wax livrer leen justice maanaam tënk takk der yi may leen magistrat yi ma ne loolu du ma ne loolu la mais en tout cas l'opposition en tout cas wala boog ñeent ci opposition bi noonu lañu ko interpréter et c'est le droit parce que su fekkee ne la loi dafa génne les crimes de sang waa Pastef ñoom jàpp ne les crimes de sang ñoom defuñu ci benn donc da ngay jàpp ne seen ay nit ñoom duñ leen toppati ñii topp mooy ñi nga xam ne ñoo def les crimes de sang et les crimes de sang li ñu ci gënoon tudd mooy takk der yi ak ñi doon tudde ay nervi man ma jàpp ne dans cette affaire kenn mënu ma convaincre que ne les militants ou responsables en tout cas les responsables connus de Pastef ñoom ñoo doon taal di lakk di yàq mais ñun ñëpp teg nañ suñu bët que ni am na ay gone yu génnoon ci mbedd mi di taal di lakk di yàq loolu ñun ñëpp teg nañ suñu bët du ma ne Pastef la ñu bokk du ma ne bokkuñu Pastef mais loolu lu am la maintenant boo laajtee ñi nga xam ne ñoo yëngu ci mbiru parce que dama ci laaj ma ne mais léegi ñi bëgg ñu def abrogation totale comme Thierno Alassane Sall par exemple léegi suñ ko defoon est-ce que day tekki ne ay ñoom Ousmane Sonko que Bassirou Diomaye Faye enfin ce n'est même pas possible parce que un président de la République doone ko kay dellu ci prison mais je réfléchis ci koo xam ne sax xel bi dafa xaw a sori wala xel mi soriwul trop mais man nga ne est-ce que kon xale yi nga xam ne ñoom lañ jàppoon bu ñu defoon une loi bu ñu abrogé woon totalement la loi est-ce que da leen di jàpp yóbbuwaat leen prison ubbiwaat seen ay dossiers defaat leen rek leen bi ma ci laaj tey Seydina ñu ne ma bu ñu ko defoon tey li gënoon a yomb mooy bàyyi parquet mooy le procureur mu yor dossiers yi def li nga xam ne yoon moo ko may mooy juger de l'opportunité des poursuites su boobaa moom mooy xool le parquet sélectionner des dossiers ne dossiers yii kat c'est des dossiers yoo xam ne dara nekku ci amul benn contenu y a des gens yoo xam ne dañ leen jàpp rek yóbbu kaso parce qu'on avait envie de les arrêter mën na leen a bàyyi ñu classé sans suite ces dossiers là mais dossiers yi nga xam ne c'est des dossiers liés à des meurtres ak yeneen mu engagé ci ay poursuites loolu moo doon permettre que ni les personnes yi nga xam ne ñoom lañ libéré avant l'amnistie maa ngi koy tudd sànq wala ñu placer leen sous contrôle judiciaire ñooñu seen yoon ndew ci affaire amnistie kenn du leen jàpp di leen yóbbu kaso beneen bi mooy ñi nga xam ne dañ leen a libérer sur la base d'une simple am na ñoo xam ne dañoo génn prison ñu leen lan leen wax ñu ne non ñun dañ ñu rek signé ñu signé ñoo leen dem leen ñibbi xam nga ñooñu quand même
naafeq mënul weesu naan dañoo def lii dañoo def laa parce que ki leen jàpp xamul lu ñu def y en a beaucoup yoo xam da leen jàpp xamuñu lu ñu def alors boo jëlee la loi donc bi nga xam ne moom lañ fi teg muy cette loi d'amnistie là pour dellusi ci li ma doon wax mooy da ngay jàpp njëkk ne ki mu gën a arrangé mooy Macky Sall ak ay nitam te cette loi là Fatou dañu koo piégé ba may wax ne Pastef dañu taaye benn loi pour son leader mais piège lañ ci def boobu xaw ma ne woon fii lañ jëm si et tey l'histoire a montré que ni effectivement cette loi là dafa am ay pièges yu bare am na ñu ne d'ailleurs ba ñuy def cette loi su fekkoon ne Macky Sall ak ñam àndaloon à l'époque Aïssata Sall praticien du droit la mais ku mel Ismaïla Madior Fall c'est pas un praticien théoricien la day jàng mais bu ñu fekkoon ne dañu boole woon ay magistrats ñu toog waxtaane cette loi d'amnistie là définir un champ d'application bu leer a tey jii duñu agsi fii nga xam ne fi la coow li nekk beneen bi mooy ces erreurs là il faut que le régime de Macky Sall le régime de Bassirou Diomaye Faye bañ cee tombé mooy le droit faut pas laisser ça entre les mains des théoriciens il y a des praticiens muy avocats yi muy magistrats yi ñoom ñi nga xam ne ils pratiquent tous les jours le droit ñoom ñu réfléchir ci conseiller la je crois que moo gën a yenu maanaa ay ngay déglu rek ay théoriciens beneen ñu daaneel ci loolu mooy dama jàpp Fatou que ne ñenn ci waa APR mënuñu bëgg une chose et son contraire c'est-à-dire que mënoo yaa quelques mois ci ginnaaw nga taxaw ne loi d'amnistie bi Macky Sall proposé c'est une excellente chose dañ ko war a voter parce que mooy may jàmm réew mi nangam ak nangam tey nga taxaw ne wéy waa Pastef dañ ko abrogé parce que ñoom ñoo xam dañ ko abrogé non pour man li logique mooy su ma bokkee APR damay défendre la loi d'amnistie parce que dama jàpp woon ne moo gën te may continuer di jàpp ne moo gën su ko waa Pastef bëggee abrogé ma ne leen du ngeen ko fi abrogé suñ ko bëggee interpréter ma ne leen du ngeen ko fi interpréter dañ ko bàyyi ni mu mel mais waxaw tey ne ñoom ñoo wax dañ ko abrogé loolu xaw ma nan la ko xel ma ne comprendre ci koo xam ne y a quelques mois je crois matagul at c'était le 6 mars mat na at léegi at ak quelques jours tu avais défendu ça tey nga ne da nga koy xeex pour jeexal Fatou tout ça man sama position li ma ci gëm li Seydina di wax le commentaire est libre sama commentaire dans tout ça mooy li waa FRAPP wax loolu laa jàpp une loi injuste kenn du ko interpréter da nga koy jël xooti sànni waaw ñoom loolu la ñu wax. mu jeex ci seen communiqué. parce que c'est nangu loi d'interprétation boobu. voilà. ma ngoog. c'est vrai jarul woote ay plénière rek. non vote man bu ñuy voté ay plénière yooyu mënoon nañu proposer abrogation loi bi. bu ne yoon mu jël ko. waaw mais du tee nag ñu reconnaître que ni Pastef logique ba mu déparé woon. expliqué naa ko bu may commencé ci logique boobu la nekk léegi on nous dira que Ousmane Sonko def na fi ay sorties wax ne loi bi bis bu ñu voté dinañ ko fi jëlee. mais li leer ba leer mooy ce qu'il avait dit le vendredi 15 mars 2024 Amadou Ba mii nga xam ne moo porté la loi ñëw na fii ma def na ak moom plusieurs fois émission muy wax la même chose tey jii la même chose la ñu nekk di def mooy loi ba nañ ko bëggee woon mu mel ko en 2024 noonu lañ ko nar a melal ñoom en 2025 mooy fexe ba dindi ci lépp luy ay crime de sang ay torture ak yu demee noonu pour que ñi nga xam ne justement ñoo porté la responsabilité des violences yi amoon ci réew mi ñu jaar leen ci yoon. moom la waa FRAPP wax dinañ ci loxol procureur comme ni nga ko waxee sànq. mu commencé di tànn ñi nga xam ñoo war a topp est-ce que boobu opposition bi duñ daje waat wax.